tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal cant ak ngërëm ñen leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk di taataane xibaar la chaîne des patriotes comme ni ñu doon ko waxee saa su nekk bu fekkee kan nga ci chaîne bi bul fàtte abonné cloche de notification bi waaye aimé vidéo bi partager commentaire loolu dina si am solo dina tax contenu bu ñu dugal nga daal di si mën a jot ñu ñëw nag si vidéo bu am solo ndax li dafay continuer am déet kii di Barthélémy Dias dañ koy bàyyi muy continuer di wër fu nekk di fësal ba léegi ne moo yor maire bu Dakar te lu ne mel nag comme jébbal nañ ko lettre bi ba moom reconnaître na ne nekkatul maire bu Dakar waaye ba léegi nag mooy continuer dem si yenn gox yi di mel ni moom ba léegi moo nekk maire bu Dakar loolu nag tey si la ñu ñëw ak ay jàngat yoo xam ne des na ko amal si vidéo bi ak ay révélation ndax lu ni mel dafay continuer am déet dañ koy bàyyi muy wëy di def jëf ju ni mel wala déet moom moo Barthélémy Dias nga xam ne nekkatul maire bu Dakar waaye nag moom si jëm boppam nanguwul lool dafa jàpp ne ba léegi mooy maire bu Dakar te nag dafay continuer di def li nga xam ne nag moo di politique am. léegi nag damay ñëw ci point yu bari yu bokkul bi ci njëkk mooy Barthélémy Dias mi nga xam ne moom nangu na ni rafetlu nañ ko ci maire bu Dakar ba préfet jox ko lettre ba mu déchargé ko fu ne mu wër fa toog fa di waxee ci turu maire yi démb dégg naa mi ngi woon Saly gii di def ab conférence de presse ak Jeux olympiques 2025 yow mu soyoon yow doonatoo maire doonatoo conseil municipal simple citoyen ordinaire nga comme man mii di wax ak yéen. moo tax Sénégal am na nit ñoo xam ne maanaam tooñ moo leen gënal lekk Barthélémy Dias lii muy def nii ba bu doonul maanaam ak tooñ wala mu doon attaqué état wala mu teg ko ci maatay lan la ma gis benn oustaz bu naan oustaz Makhtar Sarr nga xam ne lim dugg ba lim génn maîtrisé wu ci dara gis nga nit da ngay wax lu la leer wax loo xam wax loo xam yow tey jii boo taxawee daan ne lii dal Barthélémy Dias loxob Ousmane Sonko génn ci loxob Diomaye génn ci foo ko teg loo xam ne ab loi la écrit blanc sur noir Macky Sall voté ko def ko ci nit ñi ñoo ko xeex ba fi mu ne nii ma di ko xeex gars yi appliqué loi bi nga ni ñee seen loxo génn ci wal sa jaaxaan yi ab oustaz day yem ci yàlla nee na yonent bi nee na diine l'islam foo mën a dugal ci l'islam nga dugal ko ci tey wax loo xam mais yaa war a wax bu la taxee waxee da ngay dugg ci loo xamul da ngay wax toog fa Dakar bu ne ndaw toog seen biir kër weddi sa wax li nga daj démb ak bëkki démb yaa ko yóbbu sa beneen bi des mooy réew mi moom dina changé ci kàttanu yàlla waaw maa ngi dégg nag ñu bari di dugg ci sujet yoo xam ne maîtrisé wul ko bu ci demee ni cadre Lat Diop lay jël bon pourtant du Lat Diop rek la jàpp Omar Sarr mi ngi ci kaso bi jàpp nañ ko Omar Sarr mi ngi ci kaso bi jàpp nañ ko kenn ku ne la la jàpp nag du état moo autosaisir wala procureur moo autosaisir nit yow ak nit koo doon liggéeyee loolu ngeen di jëflante ci ay xaalis lu tegewul ci yoon fekk yow nga nekkal ci état bi ci leen ñu wax ni Lat Diop Mohamed Dieng moo ko porté plainte da ko daan ger nee na am na kër goro noobul nangam sangam loolu temps bi dina ko sujet mais damaa gis ne Lat Diop jàpp gi ñu ko jàpp boo xoolee benn télé képp ci Sénégal muy télé boo xam ne boroom nee na ab opposition la boroom nee na xeex na Macky Sall fukki at ak ñaar boroom nee na Macky Sall la ko daan téye am parrainage boroom nee na moo war a remplacer Macky Sall mu gàtte ko xees boroom dem na ay élection wër Sénégal ba mu tëj mënta doon député boo xoolee lu ëpp ci maanaam ñiy défendre Lat Diop ci lii mu nekkee foofu la ni bàyyi ko foofu la ni toog gis nga réew kenn mënu koo yor ci ak parparloo gis nga Lat Diop lii ñu ko jàppee bu dul dëgg nañ ko bàyyi bu dem ñibbi këram bu dee dëgg nañ ko tëj ba mu dee ci kaso bi waaw parce que man mënu maa comprendre alali Sénégalais yëpp bokk ci yi ne ci réew mi ak yi ne ci bitim réew yow nga ni alal régal autorité nga da nga koy gardaajoo loolu du dëgg beneen bi ci des nag fa laay daaneele mooy tukki yi nga xam ne président mi ngi koy def premier ministre mi ngi koy def premier ministre mi ngi nekk ci sous-région bi di xool lu nga xam ne Macky Sall moo ko fi defal fexe ba maanaam nara na tàqale Afrique ngir intérêt France ñu xoolee Sénégal embargo woon na Mali bu leen ko fàtte Sénégal embargo woon na Mali bu ko fi kenn fàtte xaju fi
léegi nag réconciliation boobu ñuy autorités yu bees yi di def jëm Gambie Burkina Faso Niger Mauritanie yëpp Côte d'Ivoire moom daanaka gars yi suñu tànk bëriwul ko parce que Alassane Ouattara moom bokk na ci nga Ibrahima Guèye leer daan wax rek doomi Macron yi boo xoolee base Afrique base français yi ëpp doole fi na ci Afrique ña nga Côte d'Ivoire dem leen gëstu ji waaw léegi nag Macky Sall moom man damaa jàpp ni sax nekkati ci moom naan moo ni maani loolu tardement sax la may jural man parce que li ma war a liggéey mu nekk sama kanam daa bari mais toute façon mooy réew mi moom ci kattanu yàlla ko mbaaxam la yàlla mayewoon bu dañu ba gars yi redressé waat ko tegaat ko ci yoon alali Sénégal ñëw ci population Sénégal ci kattanu yàlla réew mi lépp dina changé. su fekkee ne sàcc yi dañ la jox xaalis ba tax nga naan Ousmane Sonko ne jéggale Ousmane Sonko munul jéggal sàcc yi sàccuñ Ousmane Sonko réew mi lañ sàcc alal réew mi lañ sàcc bàyyi leen seen façon yi ngeen di def seen diabolisation yi. Ousmane Sonko moomul xalali réew mi ba di ko bale kan lay baal ak kan lay jéggale kan lay jëlal kan lay jéggal xanaa du sàcc yi moo tax ngay wax de bu dee sàcc yi moo tax ngay wax sàcc yi Ousmane Sonko mënu ko jéggale parce que sàccuñ Ousmane Sonko dégg nga réew mi lañ sàcc kooku kenn mënu ko jéggale sàcc yi nag il faut que ñu jàpp leen nangu li ñu yor dugal leen ci kaso loolu mënta ñàkk loolu moom farata la ci gouvernement bii waaye ay bale yéen a gën a xam Ousmane Sonko kan lay baal ak dul baal Ousmane Sonko da ngeen ko gën a bëgg lu baax wala da ngeen ko gën a xam li muy def wala da ngeen ko bëgg a gën a xam fi muy jaar ku nekk jógee fa bale xanaa yow sàcc yi daf ci am say mbokk daf ci am ñoo xam ne say mbokk lañ wala say xarit bàyyi leen seen caaxaan yi waay baaluñ kenn lañ baalu. àdduna moo doy waar kii de dafa mel ne Doudou Wade la Doudou Wade moom mbirum assemblée bu amoon jom moom du ci sax wax waaw Doudou Wade mii moo dooroon Maître El Hadji Diouf si biir assemblée bi waaw jamonoy Macky Sall bépp injustice bu ñuy teg député bépp loi bu jaarul yoon bu ñuy woote rek moom Doudou Wade mii moo koy woote waaw moom wala boog moo ko jiite waaw nekkul woon assemblée lu dul xeex ak saaga ak dóore moo fi dóoroon Maître El Hadji Diouf moom mii xëcc ko diri ko génn ko ci biti ci loo xam ni tegul fenn kon tey bu ñëwee fii naan day joxe ay leçon de morale ñàkk jomam ak ñàkk vergogne ak ñàkk fulla ak ñàkk fayda ak ñàkk dignité ñàkk personnalité ak ñàkk tekki dara parce que Doudou Wade bu tekki woon dara tey jii man jàpp naa ne kon tey jii wallahi lazim PDS dana bokk si ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy téye waaw waaye nag tekkiwul dara moom bañ nekk ba gouvernement Ablaye Wade la muy bokk ak Ablaye Wade yëpp leen lan ko doy woon bàyyi ko biir assemblée lépp lu bon lu ñuy woote loi bu tegul fenn bu ñuy woote jaay doole bu ñuy woote moom lañ ko daan yéen ni ko demal waaw parce que Ablaye Wade xam na ni dontalee sax moom mbokkam la ci deret waaye militant am la waaye xam nañ tekkiwul dara ku incapable la mënul dara attanul dara moo tax doo ko dégg ci ministre doo ko dégg mosoo ko dégg ci 12 ans yi Ablaye Wade falu yëpp déggoo ko ci lenn lu dul bépp sale boulot boo xamante ne assemblée la nga koy defee rek moom magum kàccoor bi magum caay-caay bi moom moo ko daan gàddu yàppari ka dem yóbbu ko kon tey bu ñëwee taxaw fii naan day joxe leçon de morale ay xale yu ndaw yoo xamante ni dara ñor leen dul Sénégal xale yu ndaw yoo xamante ni ci macha allah justice bi léegi tegu na ci yoon xale yu ndaw yoo xamante ni ndeysaan Sénégal jaral na leen lu ne jaral na leen seen alal jaral leen seen wér-gi-yaram jaral leen seen jëmm jaral leen seen ay njaboot ñu jàpp leen tooñ leen di leen tëj coono bu ne ñu teg leen ko tey ñu jël réew mi tey bu leen neexoon fayu waaye ñu jël lépp teg ci yoon macha allah même bu ñuy xeex adversaire politique sax da nga koy teg ci loi waaw même bu ñuy xeex adversaire politique di ko xeex sax daan ko teg ci loi jommale nañ seen bopp di def lépp loo xamante ni rek ndeysaan àndul ak loi waaw kon ñun ñu ngi seen ginnaaw li ëpp ci sénégalais yi ñu ngi seen ginnaaw doxal leen loo leen def noonu la barke alxuraanu karim waaw ab xaj bu jonkan di mbaw mënta mbaw ba fekk wax dëgg yàlla ba jant bi du ko tee fekk ñii ay xaj yuy mbaw rek lan waaw loolu la leen sénégalais yi jàppe waaw la preuve bi ngi nii amul dara lu ñuy laaj sénégalais yi jox leen ko loolu dafa leer
waaw màggatum caay-caay yi màggatum kàccoor yi dañ fi war a jógee man ay ñoom Barthélémy Dias sax mën naa leen comprendre ay ñoom Bougane Gueye Dany mais kàccoor yi nga xamante ni lu bon lu ne wallahi waaw def nañ ko ci réew mi waaw ñii nga xamante ni tey lu Ablaye Wade ñàkk ñoo ko xañ bu doon jëmmi Ablaye Wade rek ak gëm-gëmam macha allah mais ay bandi ay kàccoor yu mel ne Doudou Wade ñoo xam nga ñoo ko waroon waaw ñoo ko yàqal lu ne waaw kii sénégalais yi dañ ko déglu kii sénégalais yi dañ ko lijjanti kii dafa tekki dara ba muy nekk PDS sax tekkiwu fa dara raw de tey jii nga xamante ni waa PDS xam nga jàllax nañ ko sànni nañ ko muy wër plateau télé yi di wax yoo xamante ni tegul fenn yàlla mayu ko xam-xam mayu ko xel bu rafet mayu ko wax dëgg yàlla jikko ju rafet kii dafa am dara lu muy wax sénégalais